di nuyu ñi nga xam ne ñoo waral bis bi muy waa Bokk Africa bi nga xam ne benn partenaire la boo xam ne day ñëw appuyer poste de santé Darou Khoudoss ci activités yoo xam ne comme ni ko waxee ci nutrition ak santé de la reproduction. ci sëy moomu moo ko mën a indi bu ñuy wax sëy nag dañ naan nañ ma baal góor ak jigéen moo tax ñuy wax sëy ku sëyul feebar boobu doo ko mën a di am na yeneen infection yu am ci ay xale yu jigéen yoo xam ne tam maanaam sëyuñu amuñu jëkkër mais sëyuñu tam yenn yooyu ci xeetu infection la mais boo déggee ñaan infection sexuellement transmissible mooy yi nga xam ne wàllum sëy moom moo koy joxe ci wàllum góor ak jigéen ni ko texte bi jàllalee nee na am na ay signes yoo xam ne ni bu ko nit ki dee am ndax jigéen ak góor du ñu benn li yàlla def ci organe génital mooy awra jigéen ni mel ak awra góor ni mel bokkul awra góor dafa mel ne nga ne benn bu commencé nii dafa sori fi infection bi mun a dem ba yéeg ba yegg fi mu waree ba commencé di manifesté wu mun a yéex jigéen nag kanamam nu mel day tax infection da koy yomb te suñu mbokku jigéen dafa am ci loo xam ne dañ ko dul bàyyee xel ndax yàlla am na ci loo xam ne da ko def ci kanamu jigéen mooy ay sollaa yoo xam ne day nekk sa kanam du di nga toog boo gisee baax ba pare boo paree am na des fois day gis ndox boo xam ne day génn day weex day tax mel na boo def ni mel na comme élastique du xëy du def dara mu demaat ba benn période mu arrêté mu jeex léegi nag boobu mooy ay perte la yoo xam ne physiologique mooy loo xam ne du feebar naturellement yooyu day nekk ci biir ci jigéen moom lay àndal mais bu fekkee ne nag nit ki topp nga yenn li ñuy wax ngay utiliser yenn saabu yi wala ngay raxas bu sori bu ëpp soldat yooyu fa nekk di war la aar da ngay dem ba da nga koy dindi soo ko dindee nag feebar bu ñëw day yomb da lay jege pour dugg pour maanaam bu commencé dem ci yow rek day gaaw a manifesté wu loolu nag ci feebaru infection sexuellement transmissible yooyu ci lay bokk ndax buy manifesté wu dina la ne bu dee jigéen la daan la sama biir bi day metti sama naq bi day metti sama kanam day xasan su may saw day metti wala muy tàng wala su may sëy day metti du ma yëg li ma war a yëg du ma ko yëg may metti laa yëg wala mu ne ma su may sëy des fois damay gis day naaj mun la day naaj wala yenn saa mu ne la day génne loo xam ne day mel ne day jaune mel na comme cere ay lumbulu cere yooyu yëpp signes yooyu boo ko gisee signe infection la lay jox bu dee góor dina ne la bu dee góor buy saw bi day metti wala muy tàng wala mu toog loo xam ne day génn dina am loo xam ne day génn ci moom loo xam ne bokkul ak liy génn ci moom lu normal day toog jékki-jékki mu xëy suba rek caleçon mu xool ko muy tooy wala muy génnee benn liquide bu kole wala nga gis bu dee góor ak jigéen bu dee ñoom ñaar ñëpp mën nañu ko am kanam yi di mel ne am picc wala loo xam ne day mel ne comme taab ñaan damaa am taab ci kanam lañ koy tuddee mais yooyu yëpp ay xeetu infection la loo xam ne nit ñi peut-être duñ ko dul xam mais dañ ngi bëgg a bëri te di law te li ci problème bi biñ ciy gën a jànkoonteel mooy ci wàllum faj bi parce que tam ci loolu lañ bëgg nit ñi tam gën cee bàyyi seen xel ñu xam signes yi xam lan moo koy war a mun a joxe mais tam ñu xam ne bu ñu demee ba nga xam ne war nañ leen mun a faj bi day am lu muy laaj bi moom mooy ki nga xam ne moom moo ñëw mu nekk góor ki wala mu nekk jigéen ci bu dee koo xam ne dafa am soxna muy benn muy ñaar muy ñett ak lu mun a doon faj bi benn cercle lay doon munoo faj kenn ki rek bàyyi kenn ki parce que kat boo amee jabar bu dee benn jabar nga am yaa ngi sëkk ak moom période bi muy am infection bi xëy na ku jigéen ku góor mun na koo am moom mu yéex a manifesté wu ci moom ku jigéen ki ñëpp koo xam ndax jigéen ñi ñun ñooy utiliser yenn produits yi nga xam ne ni waruñu ko cee def ndax ndox bi ñuy xeeb kanam loxo waru koo yab sa kanam loxo waru koo yab yenn raxas yi naan damay raxas saxal ëpp soldat yi fa war a nekk war laa dimbali da ngay dem ba dindi ko lu tuuti rek boo demee rek mun a def lenn yi rek mun na la koo jox kon dañuy bëgg tam jigéen ñi da set baax na mais set nag bu ëppee ba ëpp baaxul booy raxas rek ndox dara gënu ko boo amee sa saabu nga raxas nga bàyyi boo indi si ba pare mais yenn produits yi tam ñu utiliser baaxul parce que xamuñu lan lañ ko def lan lañ ko defaree ak xamuñu lan la ñu mën a indi ëllëg ndax feebaru IST mun na dem ci jigéen ñi bu dee jigéen ak góor mun na dem ba nga xam ne su waree am doom mun na ko tere mu am doom bu waree tam dem ba nga xam ne ku góor ki mun na dem ba yàgg-yàgg mun na ko indil ay problème ci maanaam ci wàllu nekk góoram day wàññeeku yooyu yëpp infection bi da koy def naa la man kat léegi kiiwatuma yu bëri daal dina am yoo xam ne dañ koy wax
ne la du ma gaaw a yëg sama bopp wala lii fekk na yooyu infection moom moo koy def bu dee wàllum jigéen tam di nga gis ñoo xam ne dañ naan ah man sëy naa lu yàgg aw ma doom ak affaire fekk na infection yu yàgg la yoo xam ne boo ko defee antibiotique du woon dara nga bind si bindal ko ay garab rek bu ko jëlee day ëmb kon nag infection li mu mun a def bari na trop trop rek mu ngi commencé bari parce que jigéen ñi tam dañoo commencé di utiliser loo xam ne bokkul woon suñu mag yu njëkkee ñu ngi daan sëy macha allah am ay doom yu bëri te mënuñu am te duñu am benn problème mais jigéen ñi léegi nag ñeneen yi ñuy xeetu yi ñuy utiliser léegi moom moo ñu sonal te xamuñu ko te baaxul kon nag ñu leen di ñaax bu baax pour ngeen sàmm seen bopp sàmm seen wér-gu-yaram maalum faj bi nag ñu ngi ciy wax ne muy góor muy jigéen képp koo xam ne feebar boobu nekk na ci couple bi kuñ ci jox garab na nga ko utiliser ndax bu kenn ki jëlee kenn ki jëlul feebar bu dafa jug day day wëraalu rek wëraalu kon nag képp koo xam ne ñëw nga gis na yenn signes yi sa yaram ba nga ñëw ba ñu xool la bu dee ku jigéen bu demee ngir yàlla jigéen ñi sax def naa ne du ñu am problème ñun ñi ñuy gën a am problème mooy jigéen boo xam ne am na wujj wala jëkkër ji ne man dara jotuma du ma naan parce que ne kat danaan la bu ko du jotee man aw ma problème góor laa xam ne te fekk na du loolu feebar baa ngi ci moom feeñoogul ci moom xëy na ci jigéen ki la commencé di feeñoo ndax jigéen ni kanamam mel moo tax yenn yu bëri day gaaw pour yàq ko kon nag ñu ngi ñaax ñëpp góor jigéen mag ak ndaw képp koo xam ne jànkontu nag feebar la comme feebar yëpp amul léegi santé amatul lu ñu war a mun a nëbb boo ñëwee ci docteur bi waxoon la même boo ko mënul wax bàjji ni boo ñëwee waxal lépp te li la jox tam boo demee na nga ko sàmmonte góor jël sa garab normal jour yi nga ko waxee nga jël ko maanaam respecté observance bi loolu tam dañuy jàppale bu baax ci wàllum sëy ñoo ngi leen di ñaaxaat bu baax